duñ ko am. li nga wax rey na de. dama lay défier 5 députés. xoolal yàlla nañu yàlla def ci élection yi ci ñoo xam ne ay leaders ci ay ñoo xam ne ay leaders politique suñu amee ñaari yu boole seen doole. suñu amee ñaari député dañ ko sant ay ñoom xëy na am na dina am moo xëy na ñu parti politique ñoo fa boole benn leader moo fi am ñu Ousmane Sonko gis nga ñeneen ñi ci nekk dañuy leader bi ak di contre Ousmane Sonko. mais ñu ci bëri nag ñi nekk fii ñoo fi jiitu Ousmane Sonko tamit nga ne ay leader politique ñëpp. moo tax mu raw leen. ñoo fi jiitu Ousmane Sonko te li mënuñu convaincre Sénégalais yi alors xam nga. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Les patriotes handicapés dont je suis la vice-coordinatrice. nekk mouvement boo xam ne mu ngi ci biir Pastef. ay patriotes yoo xam ne ay handicapés lañ ñoo fa dajaloo. di liggéey pour xeexal handicapés yi. ñoom nag loolu mooy seen objectif mooy. personnes handicapées yëpp nekk ci conditions yu baax. yu favorable léegi comme loolu mooy seen objectif loolu rek continuité lay doon amul dara lu ma ciy changé. la MONAF di xeex. moom laay continuer xeexal leen ko ci assemblée fa baatu MONAF mënul egg. man Awa Seck su ma demee ak sama sœur Awa Sy ak sama suñu frère Alamine Diouf. fa MONAF egg. fa MONAF baatu MONAF mënul egg ñun mën nañ ko fi eggale. ñu eggale ko fi incha allah. taxawal handicapé yëpp taxawaay handicapé yëpp représenté liñ ma ci hémicycle bi. ba problème yi nga am xam ne ñoom ñu ngi koy jànkonteel yëpp ndax bari na. buñ ko doon lim fii duñ fi jóg ñu fas yéene mu saafaral leen ko. fas yéene nga leen a taxaw daal ci li nga xam ne moom moo di pencum ndawi réew mi. incha allah ndax amuñu ko woon bu njëkk. mais tey nag comme am nañ seen ay frères ak seen ay sœurs yoo xam ne mën nañ leen fa taxawal. jàpp naa ne seen xel mën na dal. lépp luñ doon jàmbat daal xam naa te. le président Ousmane Sonko bëgg ñu tegal ko ñun li ñuy dund. moo tax ñu bu jël une personne handicapée dugal ko. ndax yàgg na Sénégal xam na réalité Sénégal. xam na ne handicapé yi dañu mës a dund lu metti fii xëy na cër bañ la joxuñ leen ko moom xam na ko. mais nag loo xam Massamba. gën laa xam boppam. waaw Massamba gën laa xam boppam. léegi nag moo tax xam naa mu ne. xëy na moom li mu xam am na lu mu ci xam mais am na lu mu xamul. te li mu xamul ku koy dund moo ko mën a xam. looloo tax xam naa mu def choix bi ci ñun. pour incha allah rabbi lépp li nga xamante ni moom war na ci. ak lu nga xamante ni état war na ko def te def ko. ñu dem tegal leen ko foofu. ñoom ñu dégg ko ba mu mën ko saafara. jërëjëf ba tey dañuy des ci li nga xam ne moom moo di élection législative yi gis nañu li nga xam ne nag moom moo di candidat yi bari nañu lool est-ce que dana yomb te Pastef demuwut ak li nga xam ne nag moom moo di demuwut ci li nga xam ne moo di coalition dafa ber yoonu boppam fas yéene dem ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi est-ce que yéen a ngi am yaakaar li nga xam ne nag soxla ngeen ko ci député da ngeen ko mën a am ci pencum ndawi réew mi. waaw ñun xanaa yeneen parti yi ñooy tiit. ci naka noonu. wee Pastef moom yoo xam ne dafa wóolu boppam. mais nag da ngeen a war a xam ne yéen donc nekkoon ci parti politique ci fii ku bëgg a dem Pastef ngay àndal. fii ku bëgg a dem Pastef moom mës a sacrifié wu di ànd ak ay nit pour bëgg a yaatal waaye ñun xam nga ne ñun ñu wóolu suñu bopp la ñu mën suñu bopp lañ démb yaakaar naa firndeel na ko ku dem démb arena di nga xamante ni président Bassirou Diomaye gars yi pare nañ pour jox ko majorité à l'Assemblée nationale parti Pastef nag ni muy évoluer boo ko xoolee ne suñu wóolu suñu bopp gisuñu fii ku fi wóolu seen bopp dañu jàpp nañ sax ñu amuñu opposition amuñu opposition jàpp nañ ne amuñu adversaire te li may waxuma ko pour wax lu ma neex nii rek wala ma wax ko pour xëy na neexal ñi may àndal waxuma ko dafa am ci ay firnde yu leer yu ma ko teg en 2022 dañoo dem élection pour la première fois Pastef dem élection locale maanaam mairie yi ak conseil départemental yi ñu gis percée bi mu ci def ñëpp yaakaar nañu doon ko am te ñeneen am na ñu bëri ñu nekk maire tey grâce au parti Pastef moo tax ñu noonu ñu koy wax ne Ousmane Sonko def leen ko tamit waaw bu dina leer loolu après dina leer ay élection législative yi ñu ngi ñëw bientôt élection yu mais incha allah dina am léegi loolu moom dina leer Ousmane Sonko jigul kenn de lu tax ngeen xaar du homme politique rek du homme politique rek ñi nekk ay homme politique déggoo li ma la wax waaw gis nga bu fekkee Ousmane Sonko la ñu toppandoo boobu da leen a raw bu yàgg te mënatuñ koo dab ci naka li ko jig moom rek la jig gis nga bu fekkee da nga yaakaar ne da ngay dem di ko topp benn cortège présidentiel di def yu kenn xamul di jouer ay théâtre ñu lay jàpp ak fii nga yaakaar ne xam nga sénégalais xam nga sénégalais dañ ne bëggul injustice
bëggul injustice mais bëggul foofu bëggoon naa ñu taxaw fa bëggul tamit kuy tricher tamit may waaw ma bëggul injustice mais bëggul kuy tricher bëggul kuy ët buzz bu ko jaar la ci ñoom gis nga nit da ngay juste boo pare booy def da nga looy def da nga koy teg ci ay principe mais gis nga fi sénégalais yi xàmmee ne ñiy théâtre ak ñi nga xamante ni réew mi moo leen tax a jóg gis nga sooy opposé wu teg ko ci ay principe ci ay base yu leer booy contredire état wala ngay contre benn régime da nga koy teg ci ay argument yu solide ngay wax ni ñu dégg ndax Sénégal ay borom xel rek a fi nekk mais su fekkee da ngay ut buzz wala ngay théâtre wala ngay tricher sénégalais yi dañ lay jàng di la xool président Ousmane Sonko dafa éveillé sénégalais yi de da leen a conscientiser de bépp leader politique bu fiy jóg di laaj baatu askan wi dañ lay xool ndax fi président Ousmane Sonko jaar fa nga jaar suñ la gisee nga jaar fa rek ñu topp la mais boo fa jaar te raar na ci ñoom gaa nag am na ay leader politique yu crédible yu fi nekk yu crédible sax bien que bokkuñu Pastef mais xam naa ci ñoo xamante ni ñu crédible lañ ñoo xam ne tey xëy na situation am na situation xam buñ leen ca fekkee dinañ xam ne lii li ñuy def ci yoon la mais kii ngay tudd nii moom day théâtre te day tricher Sénégal bu fekkee dafa yaakaar ne lii mooy tax présidentiel ñu voteel ko moom député moom du ko mës a doon fa mu tege député du ko mës a doon da nga jàpp ne ànd sàmm sa kàddu ak ni ñu toll jàppoon ne loolu ci nombre de député mënuñu ko am ci pencu la am li nga wax rey na de dama lay défier 5 députés xoolal yàlla nañu yàlla yóbbu ñu jógee ci élection yi desiwaat 5 députés duñ ko am ci ñoo xam ne ay leaders ci ay ñoo xam ne ay leaders politique yu boole seen doole suñu amee ñaari député nañ ko sant nañ sant yàlla xam ne ñoom ni xëy na am na dina am moo xëy na ñu xamul juum ba voté leen mais dama ne ñaari député buñ ko amee nañ sant moom fa mu posé 11 députés fan lañ koy jëlee ànd sàmm sa kàddu xam nga ñaata leader ci nekk ak ñaata parti politique ñoo fa boole benn leader moo fi am ñu Ousmane Sonko gis nga ñeneen ñi ci nekk dañuy leader lu ak di contre Ousmane Sonko mais ñu ci bëri nag ñi nekk fii ñoo fi jiitu Ousmane Sonko tamit nga ne ay leader politique nekkul moo tax mu raw leen ñoo fi jiitu Ousmane Sonko jiitoo te li mënuñu convaincre sénégalais xam nga affaire bi du affaire yu man leader laa di ko woote gis nga leader doon man leader laa dañ naan la yow leader nga kenn du toog naan ma leader laa dañ lay wax leader nga président Ousmane Sonko sénégalais yi ñoom ñoo ne ko yow yaay leader ñoo ko wan ñoo ko doxe jëfee ko xoolal gis nga wax ci mën naa bañ a sori de Dakar Arena rek démb leeral na lépp mais Dakar Arena loolu kii jotewut ak ci vote yeeg yooyu dara jotewut ak ci vote yi dara ngay jub ay campagne ay campagne moom nattul boppam de xam na moom président Sonko pesé li muy pesé xam nga lan la seen gémmiñ ñi la bëgg a tëj représenté woo sax 2% ci réew mi topp ko naan ko nii Bougane Gueye Dany lan la ñu da may ma Bougane Gueye Dany moom lu ñu mën a yàqal lan la ñu mën a déedéet dama lay laaj rek yow dama lay laaj man sama jëmi bopp rek man sama jëmi bopp sama base bii sax Bougane Gueye Dany mënu ma ko yàqal waxatuma la président Ousmane Sonko xoolal ñun 54% lañ gagné élection présidentielle ñoom ñëpp buñ dajaloo amuñu sax 9% léegi ñun ban problème loolu de moom dëgg la moom waaw léegi mais nag ci ginnaaw bi léegi nag ñooñu dañoo am nag seen jot nag nañu waxante dëgg xam nga yéen tamit yéen li bëgg a may bës bëgguma ci sama woon wax xëy na su ma ci waxul nga wax mais dama bëgg a leeral nit ñi rek ne leen ñun amuñu jotu benn opposition ñun dañoo focus xam nga nu ñuy def dajale xaalis boobu lew te wóor financer suñu campagne yi suñu déplacement yi ok foofu sax mu leer nañ dégg nga ñu xam ne ñun gagné nañ assemblée bi nationale ba pare ñun dañuy formaliser kese ci loolu lañ focus ngir yàlla ak yonent ba ñu dimbale ñu rek ci ñooñu bàyyi leen ñu nekk kuy théâtre na nga théâtre kuy film na nga film kuy def leen na nga def leen ñun dañoo focus ñun instant bi ñun liñ tal sax dafa barewul